الحمد لله الكريم زلمنا على الشغال بفرود وسنن. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw ba mu jotee ndigal ci xalif général kulu murit Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool ci ànd ak wér Serigne Serif Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké ginnaaw ay gëstoom yu am solo yi nga xam def na ko lu toll ci ñaar fukki at ngir taxawal musée Serigne Touba Khadim Rasoul ci dëkk bu sell bii di Touba jot na ndigal nag ngir taxawal musée boo bule moo tax nag mu fas yéene indi ay leeral jëmale ko ci mbokki jullit ak mbokki taalibe yi lan moo indi xalaat bi ak itam musée boo bule financement yi fan la bàyyeekoo ak taxawaay bi mu ci nar a am ginnaaw su musée pare ban njëriñ lay amal dëkk bu sell bii di Touba ñu àndandoo déglu Serigne Serif Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Cheikh ñu ngi leen nuyu di am mbégte ci dalal la tey ci ñu war a waxtaane lu am solo te mooy loo xam ne day bokk ci liggéeyu sëriñ bi muy li ñuy wax kërug barkeelu yi lañ ko tudde ci wolof te bu dee ci tubaab mu tolloo li ñuy wax musée wala ci arab matxaf ci slay li nag mooy dañoo jàpp ne sëriñ bi noonu lañ fi bàyyi jombante naag ñu sàggane ko mu naax saay ci slay liñ ci am nag ci slay yi bari na waaye li ci jiitu kenn ci waa këram muy Cheikh Abdoul Ahad daf noo dimbalee bi nga xamee ni tabax nañ maktabatu Cheikhul Khadim te mooy daaray kaamil mu dajale mboolem li nga xam ne mi ngi fi woon ci ay barkeel yu bàyyi ko ci sëriñ bi te mën caa jot ba fi mu ne ko dem ci daaray kaamil gis lu ca bokk ci ay gaal ci ay jafire ci ay mbind ay feggu ak leneen ñu jàpp ne nag ne maktaba bi ay téere ko tax a jóg maktaba ay téere ko tax a jóg kon bu ko fa defee li ñu jàpp mooy joxañ la ndax lee ñii ñëw ëllëg xam ne lii lu ko mat la ñu dox jëm ca ñu jàpp ne kon sëñ Abdoul Ahad daf ñoo joxañ foofu nañu kon ndonol yi te mooy barkeelu yi itam warees na ko wutal barab boo xam ne bii moo koy tax a jóg ndax maktaba ay téere doo nga ko tax a jóg muy bibliothèque loolu benn la ñaareel bi dafa bokkoon ci ndigalu Serigne Touba yi nga xam ne binduloo nag sëñ Mbacké Bousso ñu jàppoon ci màggalu Touba jàppoon ci jumaay Touba jàppoon ci jàngukaay boo xam ne mbooloo mi day jóge fu ne di ñëw di fi sakku si xam-xam daara jooju mu su fee jóg naam ndax xam ngeen ne bi jumaa ji noppee 1963 ba léegi am na fa fu ñuy wax daarul maarif al islamia 1963 bi ñu inauguré jumaa ji rek la tàmbali ba fi mu ne kon loola waa kër mi fi bàyyi woon ñu ngi ko doon saytu ku Alaaji Mbàkke Jaxate nekk fa di jàngale yàlla na ko fi yàlla gën a bàyyi te gën ko wéral muy daara ju barkeel joo xam ne ñu bare bari ci borom xam-xam génne nañ fa bi loolu jàllee sëñ Abdoul Ahad ci nekkam mu naal fi université ba sori woon ci lool ba tabax ko ba bâtiment yi ci bari jóg bañ tàmbali woon sax di fa jàng njàngum daara njàngum majalis sëñ Muntaxa mi fi nekk te loolu moo dox ba ci jamono sëñ Saliou bu fi mu ne sëñ Muntaxa mi fi nekk nag suñu borom taw feexele ko moom mu ñëw jëlaat liggéey booba parce que yéen àggale yàlla na àggee ci loxoom te ànd ko moom mu jamaa Cheikhul Khadim li dirasat al islami mu université islamique Cheikh Ahmadou Bamba fii ci Touba mu mel ni day lu daje lu yéemee ndax matxaf bi sàkkukaay muy këru barkeelu gi wala musée bi sàkkukaayu xam-xam la barab la boo xam ne mënees na faa xóotale gëstu ak xam-xam kon bi yàlla dogalee mu dajeek ñu jëlaat liggéey bi ci wàllu université di ko yeesalaat di ko jëmalaat kanam kon day mel ne loolu tam tawféex la ju yàlla def ndax li ñu jàpp mooy matxaf bi dana maye ñiy jànge ci daara ji ku ci bëgg a def gëstu rawatina lu jëm ci yoonu murit boo fa duggee li nga soxla lépp nga am ko nga xam ne comme dañuy wax ne moo université bi li ñu jàpp ñun mooy du ñaari yëf waaye lenn la dañuy mortalente ndax li ma gën a jàpp sax mooy liñ fay wane mën naa tax dongo yi sàkku xam-xam mu indil leen mu ubbil leen yeneen buntu wala yeneen volontaires yoo xam ne mën nañ caa jaar indi yeneen gëstu yu bees waaw ci wàllu gëstu yoo xam ne bu matxaf bi amul woon seen xel du ko woon daj waaye bu ñëwee ba gis ko fa doon leen sawarloo ci ñu ne wàll gi kat ak wàll gi waras na ca mën a xóotal ci ñi bëgg a def doctorat wala ñi bëgg a def ay thèse wala ñi nga xam ne
gën xóotal seen xam-xam rek dana na ñor ñu di ko wax ay thématique de recherche masalan wala mawdu baxth ñaar ci cëslaay yi nga doon laaj léegi. ñetteel bi nag ñu lu yéeme loo xam ne gis naa ko fan yi ci taalif yi sëñ Tuubaa yi ci xasida goo xam ne daf koo tënkee ayatul kursi mooy al qasaid al muqayyada bil ayat wala bis suwar al qur'ani boo xam ne ayatul kursi la ko tënkee nga xam ne arafu ci ne day jël benn bayit indi ko ca li mu wax ci bayit bi dafa leer ihfaz mataaya wa ahli wal walad wadiatan indaka fi saadi samad li ma fi bàyyi ci ndono muy ay bagage muy ay barkeelu yow suñu borom maa ngi lay ñaan nga dencal ma ko ci biir saad gi nekk ci as-samadu te mataa yi moom mënoo koo firee dara lu ay bagage ay gaal ak i téere ak ay jaxit rek mooy mataa loolu kon daf ñuy conforté ci biir xalaat bi ñu amoon ne kon ndekete denc mbirum sëriñ bi saytu ko ba dara du ci sikk bu ko xasee wax yàlla ba lu mu ñaan yàlla def ko rawatina ñaan goo xam ne dañ nga dugal ma ko ci saad as-samad loolu lu am la ba noppi kon nag ngir ñu bokk ci nangug ñaan gi waaye nañ dox jëm ci luy taxawal ko barkeelu gi kon yii mooy point yi nga xam daal en guise d'introduction mën naa koo wax ngir tàmbalee ko ci par rapport ak laaj bi nga laaj. waaw ngir tontu ci laaj bi lu yombalee doon ndax xalaat bi wax naa ne maanaam war na mat ñaar fukki at bi ñu ko tàmbalee xalaat ak léegi sëñ Saliou Mbacke ci moom junj naa ko waaye nag booba ci njëlbeenu xalaat lay yemoon ginnaawam sëñ Baara waxtaan nañ ci sëñ El Hadj Baara ginnaawam dem nañ ci sëñ Sidi Muxtaar ndax booba fekk na ñu jël matuwaay yi nga xam ne wane ne war nañoo mën a tàmbalee dox loo xam ne mënees na koo mandargaal jëm ci liggéey bi ñu dem ci sëñ Sidi Muxtaar wax ko mu ànd ci. bis booba it tawfeex ji ci am mooy laata ñuy dem ci sëñ Sidi Muxtaar dañoo jëkk a jaati sëñ Muntaxa ndax booba doonagul sëñ Tuubaa waaye naka jëkk ñu xam fi mu teg xam-xam ak gëstu ci moom lañ njëkk a jaar bi ñu ci waxtaan ak moom mu ne ñu kon te ngeen a àgg ci sëñ Sidi Muxtaar wax ko ñu fekk ko kër Ngànna bi ñu demee itam mu ne loolu nañ ko dox te taxaw ci ngir mu mën a am ndax lu baax la sëñ Muntaxa it bi ñuy waxtaan ak moom booba ci atum 2015 mu waxtaan ci waxtaan wu yaatu ba génn ci loo xam ne sax ñun ñi ñëwoon seet si ko xamuñu ko yoon ci mbir mi ci ak leeral ak xam-xam yoo xam ne ak njariñ yoo xam ne barab bi am na ko bi yàlla dogalee mu doon sëñ Tuubaa it ñu delluwaat fa mu yeesalaat ndigal li jaar fa mu jaaroon wan ma ne ma mën nga ma cee jiitu dana la ci fekk am na ci yoon boo xam ne sax daf ne jàngukaay bii mën naa sax bis bu eggee lii laa ciy teg ñor na ma ñeg boo xam ne lii laa ciy teg moom suñu Muntaxa moo ko wax te du ma ko neel li tax ma wane ne ndigal li mi ngi tàmbali sëñ Sidi Muxtaar ak sëñ Muntaxa nag te waxuma woon sëñ Saliou ak El Hadj Baara mooy jamono yooyu mënu woon a wane mandargam ne am nañ ci ndigal ndax kenn filmé ko woon kenn amul woon audio amul luy wane ne sëñ bi wax na ñu ngi ko amee kon ci jamono sëñ Sidi Muxtaar 2015 ak sëñ Muntaxa loo tax dañuy jàppandi rek ndax dama fasul yéene doxe ci mbir mi loo xam ne mënuma ku ma ci laaj ma teg ci loxo nee na lii moo tax kon ndigal li dañuy jàpp ne ñee waxtaanoon nañ ci ak ñoom rafetlu woon nañ ko waaye ndigal li moom mooy li ma mën a prouver te mooy li am 2015 mooy sëñ Sidi Muxtaar nee na ayca bisimilah mën ngeen cee jublu sëñ Muntaxa nee na ayca bisimilah ginnaawam mën ngeen cee jublu kon ñu xam ne kon ndigal loolu ndigalu sëñ Tuubaa am nañ ko ci ndax ñi fi nekkal sëñ Tuubaa rafetlu nañ ko te nee fas nañ ko yéene ànd ak ñun. waaw li nga laaj ñi ngi ciy dox ay jéego day nag ay mbir yoo xam ne lu xaw a technique la ba nga xam ne lu ci ne dañ ko def ay pàcc am na ci loo xam ne wàllu architecture la am na ci loo xam ne wàllu étude de faisabilité ak leneen loolu dox nañ ci ay jéego yoo xam ne daanaka boucler nañ lépp sax am nañ ci ay lu leer wàllu budget bi budgétisé nañ ko budgétisé gi li mu joxe mooy ci jamono yi ñu ko defee ndax am na xaw naa yàgg tuuti mën naa am mu am ay wuute tuuti waaye diggante fukk ak ñett ba fukk ak juróom ci ay milliards la ñu waxoon ne mën na ko réaliser ndax day projet bu mag a mag ni nga xam ne moom lañ jàppe mu fonctionné ni tam mooy ni musée yëpp di fonctionné ndax fi mu ne bii ñu wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nekk Turquie
defuñu ko rek mu doon loo xam ne lu gratuit la ku ñëw dugg déedéet ku fay dugg dafa am looy warloon teeg barab ba ndax mbooloo mu bare fay liggéey te loolu mën naa am njëriñ ci dëkk bi ndax gone yu bare ngi fi amuñu luñ def bu boobaa mën nañ caa jël ñooñu fa nekk nag ngir ñu sàmmonteeg la ñu waroon leen teg ñoom defe naa ne mënuñoo ubbi rek ku mu neex dugg ku mu neex génn déedéet dañ ko teg ci yoon woo xam ne duñ ci wut dara waaye luy tolloog luy doxal bërëb bi moom te yaakaar naa ne murid yëpp dañ sawar ci ndax ñi fa ñëwut di visiter sax buñ leen nee liggéey bi Sëñ Tuubaa li ñu jàpp mooy lu waaye am da nga ko ca def ngir mu mën a dox rawatina nag nga mën cee jariñu dugg fa xamee fa barkeeloo fa ci loo xam ne jeexit sëñ bi la ak yeneen xam-xam ndax musée bi dafay lamboo itam ni ma ko waxee léegi yeneen fànni xarale yi nga xam ne yoon wi ci yoon wi la sosoo ndax xam ngeen ne ci jamono njaaram ji lu riche la ci wàllu li ñuy wax ibda amul créativité ci wàllu naka lañ daan defaree jumtukaay yi naka lañ daan defaree kër yi naka lañ defaree néegi sëñ yi nga xam ne moom la sëñ bi daan jëfandikoo ci wàllu alquran dëkkuwaay yi ni meloon loolu defe naa ne balluwukaayu xam-xam la woo xam ne mënees na cee sax roote ngir mu jeexital ci suñu nekkinu bis bu set ci ni ñu dundee fi ñu toll nii mu doon loo xam ne source d'inspiration lay doon ñu bàyyi rek leen noonu ñu dëggaandi ko bitim réew te fekk ne kay am nañ ko ci suñu wet muy loo xam ne Sëñ Tuubaa indi na ko ak ñam àndaloon. waaw loolu moom dañuy def li nga xam ne mooy baaxub yoon wi rek ndax yoonu moom mu su fi yëkkati loo xam ne dañ naan lu mën a nekk la tàmbale ko ci jumaa ji tàmbale ko ci raay bi sëñ bi Moussa Diagne Ndiaye dem andi ko Touba ba ci université bi ñuy wax tey 37 milliards du waaye nag mosuñu fee tàmbali lu àggul li ko waral mooy sëñ Touba la suñu borom defal luñ koy fexeel muy ndigalam wala muy loo xam ne ànd na ci teg bu ma nee ànd na ci mooy ki ko fi nekkal ànd ci dañuy rafet njort ci ne dina nekk yaakaaruñ ci nag kenn ku dul taal bi sëñ Touba ndax dañ ne yoonu murid moom njiglaay mooy tàmbali waxtu ni ñuy tàmbali loo xam dañ naan loolu kenn mënu ko def foofu rek lañ ko teg boobaak léegi it wax dëgg yàlla ñu ngi ciy gis tawfeex ndax niñ tàmbaleegul liggéeyal gi mooy liggéey bi mooy daanaka ñu ngi ko teg ci ñun nit ñi nga xam ne ay suñuy kóllëre ak xamee rek lañ ngir darul mën a ñàkk budget de fonctionnement bu ndaw boo xam ne lu mel ne maquette yeeg études yu ndaw yeeg yooyu ci lañ koy def loolu moom yàlla ngi ci def sutura ba saa su ne li ñu ci soxla ñu ngi koy am bu dee lu jël ci wàllu liggéey bi xam ne maanaam dañuy soxla lu bari loolu moom dañuy tàllal loxo ñëpp rek waaw koo xam ne yaakaar nga sëñ Tuubaa wala nga bëgg a def lu baax te yëg ko te mën cee def boo ko indee ñu def ko ci ñi nga xam ne it tegu ci loxo yi kenn noo ko yoonu murit ki fi nekkal sëñ Tuubaa ci loxoom la nekk niñ koy liggéeyee moo koy wax bu noppee lañ fay def moo koy wax teguñ ko ci loxol kenn liñ def daal mooy tàllal loxo képp ku ne yaakaar nga sëñ Tuubaa wala képp ku ne ku ko dégg te xam ne lu baax la nga war cee mën a liggéeyal lislaam liggéeyal sëñ Tuubaa tàllal nañ la loxo ak ko mën a doon bu ko defee lañ cay def nag ak nañ koy defee danañ delluwaat ci sëñ bi mu joxe ndigal ñu xam ne fii lañ war teg suñu tànk ak fii ak fii. matxaf bi wala këru barkeelu gi ki ci def milliard ak ki def ñaar dërëm la ñamale amul kenn ku ci am sañ-sañ wala nga am ci benn baat boo xam ne da nga ko ci def ndax wax naa léegi ne la ndigalu sëriñ bi ak bëgg-bëggam lañu fas yéene doxe ki man milliard def ko ci foofu la mënam toll ki man ñaar dërëm yéeneen yeesul milliard da ko yorul kon amul kenn ku jiital ne na ko tabax déedéet dañoo wax ne lu waay manta sëñ bi jaral la ko ak liggéey bi na nga ko indi boo ñëwee jox ñu ko ñu def ko fañ ko war a def loolu kon na leer ci boppi nit ñëpp ne amul kenn kuñ teg liggéey bi ci loxoom dañoo woote ku wuy si nag ci turu sëñ Tuubaa ñu ne la bisimilaay boo amee looy joxe nga jox ñu ko ñu def ko fi sëñ bi digle na nañ ko fa def ci wàllu liggéey bi loolu mooy fi ñu ci toll te loolu lañ fi seen a doxe li lay wan ne du xalaatub kenn mooy damay tàmbale rek ci sëñ Sidi Muxtaar ak sëñ Muntaxa ndax tudd naa fi sëñ Saliou radiyallahu anhu tudd fi sëñ Baara radiyallahu anhu waaye li tax teelu ma leen di indi mooy mënuma wane firnde ji wane ne joxe nañ ci ndigal moo tax may bëgg a tàmbalee fi nga xam ne am naa firnde mu sëñ Sidi Muxtaar ak sëñ Muntaxa mi tey kon loolu mel na ne du woon xalaatu kenn suñu xalaat la woon wax naa leen ne ëpp na ñaar fukki at kon ñun dañ cee nekkoon dañoo dugg ci saxaar gi di romb
ku am cawarteeg nag daw dab ñu yéeg ci saxaar gi bisimilah ñi ci ñëw ñëpp ginnaaw bi noonu la demee waaye initiative personnelle la man maa ko xalaatoon xam ne mën naa cee liggéey sëñ Tuubaa sëñ bi woon ma ci lu leer loo xam ne amu ci lu may naatam ma xam fi ma ci jëm ndax fi may waxee ak yow dafa mel ni lu sotti ba noppi ba ma xam ni muy doxee daanaka ci am yaqin ci ne xam naa fi ma ci jëm te ñeme ci li ma def nag mooy woo ci ñëpp waaye du initiative kenn loolu sax dama ko lu nangu maanaam fu la sax fekkewul nit jóge ci àll bi ñëw la ngay def rek nga ne ko ay bisimilah déedéet man du ma gaaw a dugg du ma yeex a génn du ma gaaw a génn itam waaye daal ñu xam ne ñaar fukki at la ma di ko xalaat biñ ci amee ndigal ak léegi lem mat juróom-ñaari at ndigal loo xam ne man am nañ ci preuve kon ku ñëw dañu cee fekk ku ñëw te nangu doxin wi ñi nga xam ne moom lañ teg te am ci ndigal bisimilah ku ci am leneen loo ci yokk loo xam ne mënut a ànd ak liñ fi indi itam ak ko mën a doon am na feneen foo xam ne sa xaalis wala sa alal xaj na fa nga seeti foofa loolu daal mooy condition bi liñ ci nekk daal kenn duñu ci wëlbati incha allah loolu sax bala maa ñëwaat foofu ma leeral tuuti ndax itam mbir leeral ko da ci baax ndax am na sax ñu yaakaar ne am na fu ay xaalis jóge ñëwagun am na ñu ko foog ci boo dégloo yenn kii waaye ñuy wax ne te ci télévision la ñuy waxee amul kenn ku dul mbooloo mi ma la wax nga xam ne ci Orange Money yu mel noonu ci am na ci ñoo xam ne ay ñaar téeméer la ñuy dugal ci Orange Money ak yu demee noonu lii lañ tàmbaleegun doxagun amul keneen ku ci defagun dara te ci télévision la ñuy wax ku mu mën a doon na bu fekkee ne weddi na ko na indi luy wane lii mu wax taxaw defe naa kon ñu bàyyi di doxe njort diw daa joxeeg koppar mën na léegi lu ne gis nañ dégg nañ ko ci waaye ñu xam ne kenn joxeegu ci dara lu ñun taalibe yi te ñii ma wax mooy samay kóllëre bopp yoo xam ne dama ko séq ak ñoom ñu xëy na ñu rafet njort ci ne buñ ma ko joxee ma def ko ci liggéey Sëriñ Tuubaa moo tax jox ma ko ñenn ñi itam man lañ doxale seen diggante ak sëriñ bi ñu ci ëpp kon ñu xam ne noonu rek la demee waaye amul ku jóge fenn ku ci defagul lenn te lu ci waaye defit dina leer danañ ko wax ba ñëpp xam ko kon loolu ñu xam ko bu dee ci li nga wax léegi ci ñëw ci sa laaj muy ban njëriñ la mën a amal yoon wi defe naa mën naa génne ay fànn yu bëree bëri ci yoonu murid ndax dafa am loo xam ne dafa bokk suñu patrimoine ba ki dem rek am na ko ma ciy waxal ne ko wàllu li ñuy wax calligraphie ay mbindin alxuraan rek yoon wi da ci am ay écoles yi boppam ndax man damaa bokk ci ñi nga xam ne ànduma ci li suñu saan ñu bàyyi ko di jiggaani lépp mën ngaa jëli nag loo gis feneen tam rafet indi booleeg li nga yor ndax fi da ngay dégg ñu naan xasida yi dañ ko war a bindi ni naar yi bind ndax ki jóge ci biti bu ñëwee mën ko jàng loolu du fulla te daanaka du ab yar sax ndax mbind mi nga xam ne moom la sëñ bi daan bind waa këram ñu daan ko bind nga ne da nga koy toxal indi fi wane li ñu am ndax boo ko fi bàyyee sax ne da ngay jëli mbindum bitim réew boo demee Tunisie am na ñu ñuy bind nga dem Égypte am na ñuy bind nga dem Turquie am na ñuy bind nga dem fu mel ne Iran am na ñuy bind alxuraan nga dem Afghanistan noonu nga dem Pakistan noonu ban lañ ci jël loolu dafa bokk ci yooyu dafa la sëñ bi waxoon rek ca Masalik ne ñuulug yaram taxut a dof taxul a war a des ci ginnaaw defe ne yow da ngaa war a nekk al toppe ba faaw dafa am loo xam ne dañ ko war a wane dafa am gànjar koo xam ne Sëñ Tuubaa da ko indi muy lu leer loo xam ne amul lu ñu nattable ñu wane ko fan lañ ko mën a wane ci matxaf kese ci musée rek mënoo koo wane feneen wàllu tenue vestimentaire lan la ci yoonu murid def sëñ soin bu bàyyi laat turki njaareem nanga dañ ko war a wane li ma wax léegi kër yi ni ñu ko daan defaree sosom gone yu bari xamuñu mooy lan te néegi ni ñu ko daan defaree li ñuy wax sosom boo ko defee daanaka moo gën a dëgër mur bi mën naa am 60 ans du yàqu te bant lañ koy defaree loolu foog ñu wane ko valoriser du jeex café Touba culture la café Touba du ndox mu ñu mos a suukar mooy naan rek culture la xam-xam la ñàkk fayda yi nañ ko bàyyi nañu wane sëñ Touba li mu indil ñu xam mooy lan fan nga ko mën a wane ci musée kese mënoo ko wane feneen bu fekkee am na feneen fu ñu ko mën a wane nañ ma ko wax ñu bàyyi musée amul nan lañ koy tegee ñu jariñoo ko xam ni lii ñoo ko moom suñu alali bopp la sëñ Touba ñu ko indil dafa révolutionné suñu lépp bu ñu bëggee doon ay yambar nag ay al topp bisimilah topp ci tubaab bi ak naar yi bisimilah waaye man duma ci d'accord ñun baal ma nag maa ngi xaw a kii sax maanaam foofu laa nekk man mu leer jërëjëf kulli muslimin mutia ya rabbana ya zal ataya ajibi tawassuli bil mustafa al muntaxabi summa alayhi salliyan xayra salaat taquduni ila mulaqati al hudaat wal tughrini bi hubbi kulli muslimi wa najjini min sharri kulli mujrimi wa aghrini bi taatin wal takfini
عن المعاصي وجميع الفتن ولتخرج الأغيار من فؤادي ولتدخل الأنوار في هدي